waaye man wax dëgg yàlla man CM2 laa yem jànguma école COP aw ma musuma dem daara musuma am àllu musuma jàngal baasi numéro musuma dem école CM2 laa ci yem man mécanicien la defarkatu peinture la aras boobu nekkul benn lieu bu yàlla dem di toog yàlla ci boppam mooy aras moom ci boppam moo nekkaat ci moom su ñu la doon jox benn exemple xam nga ñu bëri dañuy wax ni dañuy ñëw pare ñëwoon déedéet xam nga ñu bëri dañuy wax ni aras trône yàlla siège ba yàlla toog waaw yàlla du toog ci dara yàlla soxlawul siège soxlawul lal soxlawul matelas soxlawul basang soxlawul fu muy toog soxlawul fu muy wéeru léppay wéeru ci moom léppay toog ci moom lépp moom la lépp ci moom la nekk comme moom ci boppam mooy aras moom ci boppam mooy aras dimension la ci yàlla xam nga su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre yàlla dafa mel ni ay cercle de lumière yu bokkul couleur maanaam nga def bleu mu wër bleu bi jaune ëmb ko bu yaatu jaune bi rouge ëmb ko bu yaatu rouge bi gris ëmb ko gris bi blanc ëmb ko blanc yooyu nag mooy espace yi lay tudd ay xudraat manzilaat nangam taatoog saafatoog et cetera et cetera yooyu yëpp yàlla la ci ay dimension barakallah pour nga mën a dégg yow mi pour nga mën a dégg pour nga mën a dégg kursi yi mooy fi décision yi di jóge yi concerne ñun suñu univers décision yi yàlla programme lépp foofu lay tukkee foofu lay dikkee mais li ci des li ko ëpp li féete kaw concerne wuñu am na malaayika yu fee nekk xamuñu sax waa àddina xamuñu sax suuf am na malaayika yoo xam ne xamuñu sax ba xam suuf am na ak asamaan xamuñu lan ñooy nit xamuñu ñuy doomu aadama xamuñu koy aadama xamuñu existence doomu aadama xamuñu ko yooyu ci yeneen dimension lañ nekk ci yeneen cadre lañ nekk ci beneen niveau ci beneen monde ci beneen univers ci beneen système boo xam ne ça n'a rien à voir ak ñun nañuy jaamoo yàlla ak ñoom nañuy tuddee yàlla bokk na ñun ni ñuy tuddee yàlla allahu akbar ñoom yàlla tudd yañ koy jox foofu ñu xamuñu ko ñoom fa ñu nekk barab ya ñu nekk espace ya ñu nekk ñu róowul ak suñuy leneen la ñu dund waaye ñun li ñu concerné lépp génnul distance boobu foofu la lépp di tukkee di ñëw atte yeeg programme yu yàlla yi ci espace boobu mooy xudra bi yooyu yëpp foofu la nekk wasalaatu wasalaamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar yàlla sunu boroom boo nañ defal tawfiq dafa bokk ci mujjantalu jamono mandarga yi nga xam ne ñooy feeñal ne àdduna mi ngi waaju tukki mooy ak réer ñàkk xam dafay tasaaroo boroom xam-xam yi dañuy wàññeeku ñuy wax dëgg dañuy doon ñoo xam ne dañuy raar boobu nag moo doon ñaari anam mooy dootuñu leen jox kàddu ñu war wala ñu wàññeeku yàlla daal leen di jël mooy ñu nga xam ne xamuñu dara ñu réer daal di réeralaati loolu Anas ibn Malik radiyallahu anhu di toxal jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne min ashraati as-saa'a aw min ashraati as-saa'a an yurfa'a al-ilm wa yathbuta al-jahl bokk na ci mandargaay bis penc tukkik àdduna li nga xam ne moom mooy ñu yëkkati xam-xam ak ñàkk xam daal di sampu naka noonu la kii di Shaqiq di wax naan kuntu ma Abdillah wa abi Musa fa qaala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam inna bayna yaday sa'a la ayyaaman yanzilu fiha al-jahl wa yurfa'u fiha al-ilm wa yakthuru fiha al-haraj mu ne am na ci diggante wala boog balaay àdduna di tukki am na ci bis yoo xam ne li nga xam ne moom mooy ñàkk xam dafay wàcc mooy ku réer ignorance dafay wàcc li nga xam mooy xam-xam ñu daal di koy yëkkati
comme ni xadis bari ñu xadis Abu Hurayra lu jëm ci loolu ñëw ci muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ne bokk na ci mandargay li nga xam ne moom mooy as-saa mooy téye gi ñuy téye li nga xam mooy xam-xam yataqaarabu zaman wa yuqbadu al-ilm loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ci xadis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu mu ne inna allaha la yaqbidu al-ilm intizaan yantazicuhu min annaas walakin yaqbidu al-ilm bi qabdi al-ulama mu ne yàlla sunu boroom du jël xam-xam xëy rek daal di koy dindi ci dënnu góor ñi dënnu nit ñi waaye na muy def mooy dafay jël xam-xam dafay rey boroom xam-xam yi su demee nag ba boroom xam amatu fa ittaxada annaas ru'uusan juhaala mais boroom xam desatu fa wala ñu nekk ñu raar boobaa nag nit ñi daal di jël ay njiit jëli waxkat yoo xam ne xamuñu dara su ñu leen soo ilu ñu laaj leen ñu wax ñu interview leen ñu wax fa dallu wa dallu ñu réer daal di réeraate ku xam lii kon du la yéem Sénégal ak ci àdduna bi li nit ñi wax ci diine bare ñoo xam ne su fekkoon ne mbir yi dafa jaar na mu war a jaar dafa doxee na mu doon doxe fekkoon ne mbir yi wëlbatikul ñoom dañu nekk ñuy wax ñuy déglu lañuy doon du la jaaxal jur agi am ci nit ñi ni ñuy ñëwee ci diine yi ci xuus di ci wax loo xam ne dafay mabbal fondement diine yi nga xam ne dafay réeral doomu aadama yi ku xam tamit ne mujj jamono bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xibaare de dajjal dina ñëw sooy déglu ahadis ñëw ci dajjal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne dajjal dafay woote woo yonent mujj woote woo yàlla di nga soo dundul ci jamono ñuy nekk di nga laaj benn laaj waaw naka la nit mën a demee nekkoon jullit ba mën a gëm dajjal mu ne yàlla la mu gëm ne dajjal yàlla la loolu nu mën a nekkee waaye soo xoolee li xew jamono yi xam ne kon lu ma nekk la dajjal dajjalu nii ñoom ñooy préparé dajjal bu mag ba yoonam ñoom ñoo koy yombalal yoon bi ndax xool afkaar yi ñuy dugal ci bopp nit ñi su demee ba sax ci bopp nit ñi su dajjal ñëwee ne yàlla la kan moo koy weddi ku mën a nangu ne arsh mooy yàlla wala di wax loolu ñu lay déglu ci dëkku jullit mel ni waxoo dara dëkku boobu mel noonu dajjal ñëwee daal di woote ñu nangu ndax lii waa ji di wax ni dajjal mënut a wax lu weesu lu gën a yéeme loolu dajjal yi wax ma yàlla kii ne arsh mooy yàlla kon fu nit ñu mel nii mën a exister dajjal su ñëwee la chaque ne mën fa daal di exister kon moo tax duñu yéem ku mel ni ma jàmbal imposteurs yi daal di exister ñoom la yéen sotoon ar-Ruwaybida te kallamu ar-Ruwaybida mooy jamono jooju ar-Ruwaybida ñuy wax mooy nit ñoo xam ne soo toppee seen biir rek gis ay nit la ñoo xam ne seen xel dafa suufe waaye dafa ñoo xam lu bari nag mooy li ci dal jëxlu murakkab li ñuy wax nekkut lu ñu maîtriser nekkut lu ñu xam dañuy foroote rek waaye ragal ñeme borom bi ñeme yàlla sunu borom ak bari wax rek moo leen di yóbbee ñuy wax li ak ñàkk xalaat conséquences yi nekk ci wax ñuy wax ak ñàkk xalaat bis bi ñuy taxaw ci seen kanamu borom di yóbbu di ñu ci kéefar ginnaaw ba nga xamee ne gëm nañ ginnaaw ba nit ñi gëmee yàlla sunu borom ba xam kan mooy yàlla ba xam lañ ca war a xam ba jàpp ba xam borom war koo jaamu ci lu ñu mel nii daal di ñëw nag ci seen jur rek seen rëy lam rek ak juxaal yu bari rek tàll leen micro ñuy ñëw fu nu xëy lu ñu wax daal di cay dolli leneen te la ñuy wax lépp luy ñëw di mabbal lislaam la mabbal la yonent yi nekkoon te yonent yi ñëwoon daal di cay duppoo ñoom ñëpp mooy jaamu yàlla sunu borom dañ ko bokkaaleeg dara ñoom loolu la ñëw dindi daal di sànni fële daal di ñëw nag dëgëral waxi ñoo xam ne jullit ñi ñoo dëppoo seen ak kéefër ñu daal di cay folaat ay mbir ñëw di ko indi di ko wax ci lislaam lii ma jàmbal wax nii na arsh moom mooy yàlla kii wax loolu ci ñaari mbir lañ mën a digg xam jot muy wax mooy ne yàlla sunu borom ñu boppam moom moo tudde boppam arsh kon arsh daa bokk tuur ci tuuru borom mi su boobaa kon fépp foo dem ci fi nga xam ne mooy référence jullit ñi mooy ci alquran ak sunna nga war a fekk ne yàlla sunu borom fuñ def arsh rek soo fa defee tur bi yàlla dafa war a jàll chance bi dafa war a nekk lu jub
wala mu jublu ci ne yàlla mooy arsh mooy ne yàlla sunu boroom mooy benn mooy li am lépp yàlla la kon arsh lenn la ci li nga xam ne moom mooy li nga xam soo ko dajale lépp mu doon yàlla moom ñu tudde ko wahdatul wujud wala ittihaad mu li ñu tudde le monisme wala le panthéisme man loolu lay bëgg a taqrir am benn ñetteel si ixtimaal boo xam ne rek yeneen vidéo ko cay wax moo ne yàlla sunu borom daa bind arsh waaye nag mooy lépp lu mu bind rek da koo bind ci boppam loolu dafay dellu rek ci jaxase gi muy jaxase ndax moom day wax rek yàlla mooy borom arsh mooy yàlla fekkee arsh mooy yàlla kon nekkut ne yàlla daf ko bind soo demee ci xam ci tuuti da nga dégg ne day bëgg wax ne lépp lu am rek ci yàlla ci biir yàlla la nekk loolu am na yeneen vidéo yi dina ci ñëw mu koy wax ñetti wax yëpp su fekkee dañoo jël bi jiitu mooy yàlla moom mooy arsh turu yàlla lu amul kenn ku ko wax ci àdduna bi ku dut ma jàmbal ma jàpp naa nekkul la jublu ñaareel bi moo ne yàlla mooy arsh mboolem jullit ñi moo xam ñi nga xam ne ñoom ñuy woowee al mutakallimuun nga jël al jahmiya da su waxee ñoom ñooy madrasa mutakallimin al kalam seen école yii la al jahmiya wal mu'tazila al kullabiya naam al ash'ira wal maturidiya ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne yàlla sunu boroom du arsh sunu arsh ñooñu suñ dàqee loolu dañ cee fekki ahlu sunnati wal jamaa wa ahlu sunna mooy tàmbalee ci salafu saalih ba ci mujj ñoom yëpp dëppoo kon julli yëpp dëppoo ne yàlla sunu boroom du arsh mooy arsh bindeef la ci bindeefu boroom bi amul kenn xatta ci ñi nga xam ne sax ñooy ñenn ci alfalaase ñi ngi tuddee les philosophes islamiques ñoom it ñu ëpp ca ñoom dañuy tàggat yàlla ak li mooy arsh lu dul ñenn rek ñoo xaw li nga xam ne moom mooy li waa ji di bëgg a wax te la ñuy wax sax moom xamu ko da caa foroot rek ndax moom ni mu koy taqriré ni mu koy saxale bokk nag wuute nag ñoom lañ koy saxale ñenn rek ñoom ñoo saxal ñooy wax lu mel noonu ci el falasifa fañ ko dugal mooy nekkut jëmmi arsh day jël sax ne mooy borom bi waaye dañ ko dugal ca seen gëm-gëm ku mel ni Ibn Arabi sabiin ñu mel noonu ñoom la ñu gëm mooy ne lépp yàlla la mooy le monisme loolu ñoom jëlooñu ko lu dul ci philosophe yi leen jiitu ku ci mel ni Spinoza te bañ ko jëlee tam daal di wax yu mel noonu jullit ñoo taxaw boroom xam yi daal di taxawal ñoom attee islam comme ni nga xam ne seen sëriñ fañ ko jëlee ñoom ba ñu defee loolu noonu la seen i Spinoza ab juif la woon ba mu waxee la mu wax dañoo juif yi dañoo def benn excommunication ba tey ñu ko excommunié ba tey jii lettre boobu mi en vigueur mooy daal di koy laan daal di koy rëbb goo xam ne mosuma gis rëbb gu mettee noonu nit di rëbbee noonu nit ndax lu mu bëgg dugal ci seen diine loo xam ne ñoom xam nañ ne loolu bokkul ci diine ji mooy ne lépp borom bi la moo tax ñu koy askanel moom le bouddhisme mooy ne nature bi lépp borom bi la sooba day dàqal yàlla lépp luy sax volonté lépp luy bëgg mooy li am rek àdduna dafa amee amin goo xam ne rek ñu mënta ñàkk la ci nekknu substance bi muy tudd mooy substance bi nëbb ak bi feeñ mu ko tuddee ñu daal koy tuddee ñeen daal koy tuddee panthéisme loolu yëpp benn manière la woon daal di weddi ab boroom comme ni ko yeneen daal di saxale weddi ab boroom boo xam ne dafa am jëm di wax di gis di xam di bëgg di digle di tere ngir wedd loolu mu daal di koy taarele li am lépp tuddee ko na looloy jë ne yeneen la lañuy li muy wax ni ci li nga xam ne moom mooy ne arsh moom mooy yàlla mboolem kuréelu lislaam yi amut ku ko ci gëm ñi askan yi bopp ci lislaam
lu dut ay nit ñoo xam ne jullit nañoo dëppoo ci seenu kéefër ne ay nit lañu dugg ci lislaam daal di ñëw bëgg a saxal ci turu lislaam la nga xam ne moom la philosophie daal di saxal la tuddee mooy ñi nga xam ne ñoo gëm monisme wala panthéisme al ittihad wala li nga xam ne mooy wahdatul wujud wala sax da nga al hululiyya waaye jullit dañoo dëppoo ci ne arsh moom bindeef la mbindeefu borom bi la mooy mboolem kuréelu lislaam yi est-ce que di boobu seen lislaam waxuñu moom li muy wax te moom nag dafay askane boppam ci kuréel yooyu xataa ñi nga xam ne ñooy nekk Sénégal tasawuf bi fa nekk ñi nga xam ne ñoo ko fësal ku mel ni Alaaji Maalik Sëñ Tuubaa li muy wax nii moom ñoom gëmuñu loolu la ñuy saxal seeni téere nekkut loolu dinañ ci ñëw waaye ma jàmbal moom ab jaahil la boo xam ne dafay foraatu gis ay mbir xam na ko for mu jàpp leen dafa xam lu nit ñi xamut fekk nit ñi xam nañ loolu bu baax gis nañ ko baax waaye dañoo xam ne loolu ak kéefër la loolu bokkut ci lislaam xam nañ ne mbir yooyu afkaar yooyu ba mu ñëwee ay nit bëgg koo tasaar lislaam jaasi lislaam dafa tege seeni doq mooy ñooñu dañ ne na ñooñu dañoo jël daas lislaam daal di koy teg seen doq dañ lañu wax daf leen génne ci lislaam soo gisee fi mu jaarale mbir mi li wane ne dafay jaxase li mu xamu ko daf koo jaarale mel ni la muy bëgg a taqrir moom mooy li nga xam ne moom la ñenn ñi di bañ ñi nga xam ne ñooy bañ ne yàlla sunu boroom féete wut arsh ci kaw bi zaati man foofu la ko jaare moo tax mu ne yàlla sunu boroom moom arsham soxlawul la ma arsh ba cay toog awalan jullit ñi kuréelu lislaam yi ñuy wute ci ndax yàlla sunu borom ma nga ca kaw arsh te liy wér te ahlu sunna nekk ak salaf nekkoon mooy yàlla mi ngi kaw arsham waaye dañ koy tudd rek pour war ne moom famille askane sax xamut la ñuy wax ñoom ñooñu di dàqal yàlla ne nekkut ci kaw arsh ñoom jëluñu arsh def ko borom bi jël arsh def ko mbindeef moo tax ñu daal di bokk na ci la tax bëgguñoo jël yàlla sunu teg ko ca kaw arsham moo tax li jëw ci arsh yëpp ci ay firi amul benn soo demee ci téere lu ko yëpp amul benn bu cay tekkee arsh lu wuteeg mbindeef xataa ñu koy indi tekkin woo xam ne daf leen di dimbali ba duñu saxal la yàlla saxalal boppam dafa féete kaw arsh la ñuy tekkee arsh nekkut lu weesu mbindeef ñu koy tekkee mulk mooy royaume borom bi ñu koy tekkee yeneeni mbir ngir mën a ta'wil naam ay yi ñëw ne yàlla soom biñ kaw arsh amul kenn ci ñoom ku ci wax ci xalaata wax ne arsh mooy borom ndax loolu xelu doomu aadama xelu jullit moo ko njëkk a dàq sax balaa lislaam di ko dàq kon ma jàmbal li muy wax nii amut fenn fu mu ko teg soo gisee sax noonu day wax di sànni rek mooy noonu lay faral di waxee mooy ne lii wérut lii moo wér waaye du ci indi benn lay mooy li muy wax amut fenn foo xam ne daf ko cay teg suñ demee ci alquran rek ci lu gàtt soo demee ci alquran nga xool yàlla sunu boroom nam ñu xamalee arsh da ngay yéemu naka la nit kuy askanale boppam ci lislaam di wëlbati ko di jël lenn nga fekk ko ci alquran tuuti rek doo jël lenn luy mindeef di ko askanale borom bi waaye ku liir lenn rek ci li ñëw ci arsh na ko yàlla tuddee ñëwee ci alquran ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaa nga ñëw ci li borom xam yi wax da ngay yéemu naka la nit ab jullit mënu ñëw di wax lii loolu moo lay yëg la kii di wax ni du jullit mooy nekkul gëm alquran kii di wax ne fekk na alquran xiyaal la alquran li ñuy liir nii daf mel ne ñu nekk ci ay gént la rek ay image lay jox rek comme ni ko philosophie yenn ñi gëmee mooy prophète ki xam mooy yonent bi waaye yonent yi ñoom ay nit la ñoom dañoo mën a décortiquer rek li nature bi di dañoo am benn pouvoir bu leen permettre ñu décortiquer li nature bi di wax waaye nekkul ay wax yu la ñuy jot su ñëwee di wax ak nit ñi dañ leen di wax loo xam ne xiyaal la loo xam ne nekkut lan lañ jublu ca wax ja moo tax ko mel noonu su demee ci alquran lu mu leer day jël alquran daal di koy firee neneen mooy da firee ko lu dëppoog la nga xam ne moom la philosophie ñoom noonu lañ gisee li nga xam ne moom mooy ñoom lañ gisee àdduna mooy imma ñu firee ko fexe ba léegi àdduna bi moom lépp lu fi xew dafa mës a am amul lu xew mooy philosophie soo demee ñu sina ñuy tuddee philosophe ñoom ñooy philosophe te nurus xaw na ko ci jàppale islamique
dañuy jàpp ne kon al aalam te arsh da cee bokk day doon loo xam ne nekkul lu xew mooy lu musa am la dafa amam dafa yemook amuk borom bi mooy lépp fil azal la am googu noonu am nekkul am gu dellu ci qudura wala mu dellu ci volonté borom bi wala ci capacité wala ci bëggum bëgg waaye am googu dafa nekk lu inhérent mooy yàlla dafa am loolu ni yàlla amee noonu la mbir yooyu amee mooy ñi faral di tudde ñi nga xam ne dañuy mooy débat bi am ci adventicité wu l'univers ci la xatta ñi nga xam ne xuus nañ ci lu yàgg nekk ñi nga xam ne ñooy bopp ci wala bokk ci ñi mujjee ca l'Ash'ari ko ci mel ne al-Ghazali ba muy bind téeréem boobu di ko tuddee tahaafutul falasifa ci loolu leen rat débat yi nag indi ijma ci ne kuy wax lu mel noonu yéefar nga jël ko Ibn Rushd dontoo ci lu mel noonu ndax dafa am taathur ci Ibn Sina ak ñooñu ci tontu ko bind tahaafut waaye boroom xam-xam dañoo dëppoo ci ne loolu wax ju mel noonu ku ko wax yéefar nga waxuma nag kuy wax nag fii nag mujj nag ngay wax nag ne nag mbir ma sax nag mooy jëmmi borom bi loolu wax ko lu dul ñu gën a yées ci philosophie te jëluñu ko lu dul ci lu leen gën a yàgg ci paganisme ngoo xam ne ma nga jógee fële di Inde nañ ñëw ci alquran xool ne yàlla wax si borom luy wax ci arsh nga xool kii wax ne yàlla moom mooy arsh nu mu mën a nekkee yàlla sunu borom moo ne inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawat wal ard fi 6 ayyam saa bu daggee rek ngeen wax ma ko de xam nga nag fi 6 ayyam thumma stawa ala al arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafitha والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ki sootu Aaraaf ci verset 54 yàlla sunu moo def nañu seen boroom mooy yàlla mooy wax seen boroom mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf kon dafa bind kon loolu dafay dàq nit ki jàpp gu muy jàpp ne yàlla sunu boroom mooy lépp mooy substance la boo xam ne substance bi mooy substance bi nga xam ne moo am te substance boobu noonu mooy li feeñ ak li nëbbu mooy ñi gëm le monisme maanaam ki leen ko dëgëralal théoriser ko ba mu tasaaroo di Spinoza bi yéefar mooy lan yàlla sunu boroom mooy asamaan ak suuf ak lépp boroom bi la lépp yàlla la fi ne yàlla inna rabbakumullah seen boroom mooy yàlla alladi moom xalaqa dafa bind kon leneen lu dul yàlla daf koo bind as-samaawaat wal ard fii 6 ayyaam ci juróom-benni fan moom am na lu muy wax ci loolu nga xam ne dafay alquran sax lu koy firi da koy firee nu ngoon ne du wax da koy firi philosophie di ko firi ndax xamul di philosophie di wax mais da koy firee ni bakkanam ak la mu jàpp ne loolu la philosophie di wax ak la mu jàpp ne lu bees loo xam ne comprendre na ko leneen lu nit ñi waxut wandi ko waaye la moo bind asamaan ak suuf ci juróom-benni fan thumma stawaa ala al-arsh ba pare mu daal di yemoon arsh fii nii fekkoon da nga jël ne arsh mooy yàlla kon da ngay jël yàlla arsh bi daal koy weccoog yàlla kon lañu wax léegi thumma stawa ala allah ndax mun na rek allah istawa ala allah fekkee arsh mooy yàlla inna rabbakum allah seen boroom mooy allah xam moom it asamaan suuf thumma stawa noo mën di firee istiwa jëlal lañ nga daal jël arsh daal koy teg ci daal fay teg turub yàlla beneen thumma stawa ala allah ndax boroomum xel dof bu doppoora sa duxa loolu comme day fooy alquran naka la arsh mu ne doonee yàlla summa stawa al arsh yàlla daal yemoog yàlla yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wala ne li muy tudd yële bind ay mbindeefam la yàlla suñu borom di tudd mais tabarakallahu rabbul alamin bu xamal ne al arsh bi mu tudd dafa dugg ci al alamin kon yàlla moom tedd na ki nga xam ne moom mooy boroomu mbindeef yëpp waaye yàlla suñu borom yëmul fenn doo yëm foofu dafa alquran dafa gën a leer amul benn sikk sàkk ne yàlla mooy borom arsh su demee suratul tawba ba tey yàlla suñu borom ne fa in tawallaw fa qul xasbiya allah laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mu ne fekkee ñoom dañoo dummóoyu wax leen ne man de yàlla doy na ki nga xam ne amul kenn ki war a jaamu ci dëgg ku dut moom ci kooku laay wéeru wa huwa yàlla boobu moom huwa rabbul arshil azim moom mooy borom arsh gu mag ga huwa rabb yàlla mooy borom arsh léegi jëlata arsh nga weccee kook yàlla nga allahu wa rabbullah yàlla mooy borom yàlla xam nga lii du ko wax lu ko ab yéefar bu mën a fenn bu dëgër fit bu ñàkk jom bu foy alquran ñëw taxaw ne jullit nga da ngay wax tur islam nañu arsh mooy yàlla ba nit ñi sax war a tàdd seen temps di la ko leeralal
loolu nga jàpp ne lépp xiyaal la c'est-à-dire li ñu diini nekkul xiyaal la moom nag moom moo ñoom ñoo décortiquer c'est-à-dire moom soxlul yonent bi ndax philosophe soxlul yonent mais sagesse moom soxla ko ci yonent wala bi day rogalaat rek yoon dafa am benn degré moom rek ci décortiquer peut-être bu leen féete ko waaye ñoom dañuy décortiquer comme ni ngeen décortiquer moo tax ñoom suñuy ñëw di taqriye di saxal dara soxaluñ yonent waa ji philosophe de amul xelu philosophe dof la boo xam ne bu toppooral mais damay wax ne li muy tubb nii rek li muy indi fii mooy cosaan bi foofu lañ koy fekk waaye waxuma ne waa ji philosophe la waa ji li muy wax dara jubu ci amul sax lënt bu mu indi ndax delloowu la sala alquran ne la aaya sàngam wala mu delloo ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko neexee nag su ko yenn saa yi bëgg sax yenn mbir yi day ñëw daal di jël ay aaya di ko firi mais bii mënul indi lenn ci alquran du nuroog li muy wax moom ne yàlla dafa wax alquran dafa leer ci nañ da alquran yonent dañoo ñëw li may fondement wu l'islam mënuñ ci woon indi lu lëndëm lii dafa leer nañ mooy ndax dañoo ñëw bu nit ñi xam tàqale borom bi ak jaam yi tàqale borom ak mbindeef yi ñoom ñoo jël mbindeef def leen borom fa in tawallaw fa qul xasbi allah la ilaha illa hu alayhi tawakkal wa huwa rabbul arshil azim ndax fii am na beneen diggin bu nit mën a am buy jege jël arsh def ko mu doonut mu def ndax mën na rek wala yàlla saa bi wax ci arsh dafay ñëw daal di koy jeexalee wan ne yàlla mooy borom lépp suratu Yunus inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard fi 6 ayyam thumma stawa ala arsh yudabbiru al amr ma min shafiin illa min baadi idni dalikum allahu rabbukum mooy kii mooy seen borom fa'buduhu afala tadhakkarun mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf ci juróom-ñaari fan daal di yemoo ko arsham di doxal mbir yi nag moom yemoo arsh rafet mooy lii di naan ñooy wax ne arsh dafa kan moo lay wax ne borom bi dafa soxla arsh li jullit ñi di wax mooy borom bi dafa tiim arsh dafa féete kaw li nga xam mooy arsh waxul benn jullit ñi koy wax ne borom bi dafa soxla arsh wala daf caa bëgg a jëfandoo ba mu naan ñëwul nga gis ne al juhaal ñi xamul dara suñu ñëwee di bëgg a taqrir nam la la Mbàkke Saw def di bëgg a saxal dara dañuy ñëw di waxal nit ñi loo xam ne nit ñi waxuñu ko léegi dañuy ñëw ñoom daal di indi loolu mel nag ñoom li ngay dajji ñoom la ñuy wax ñoom loolu seenu ñàkk xam diine xamul li nit ñi di wax moo ñoom noonu lañ ko imaginer ñoom dañoo jàpp ne ci imagination boo xam ne imagination bu gàtt la boo xam ne kuy doog a primaire sax xam nga lu maternelle sax xam nañ loolu nekkut lazim bi nekkul lu koy impliqué waaye moom ci imaginer dafa jàpp ne kon jullit ñi boroo xam ne la ñuy wax mooy yàlla dafa toog ci kon dafa sol arsh kon léegi mu ne day jël loolu dàq ko te donte sax postulat boobu noonu moom doon ko dàq fekkoon nit ñi dañ ko wax doon ko dàq munta ñëw doon conclusion arsh mooy yàlla dafa mel yàlla ak yéen ça n'a rien à voir su fekkoon say nit dañoo wax ne yàlla dafay toog ci arsh nga bëgg ñëw daal di dàq lu mel noonu loolu ak dàq lu mel noonu ak daal di mujj day arsh mooy yàlla amut benn lien ñoom sa argumentation yi day mel nañu argumenté loolu moo tax nag la ñuy wax yomb a jël ndax nit ñi ñu ci ëpp wala société yi noonu ñuy wax psychologie de la foule dañoo rek ñoo xam ne lu terre à terre la ñuy jël loo xam ne amul benn sens lañ mën a jël moo tax lu complexe rek loo xam dafay intelligent day commencé complexe lu complexe intelligent du ko bëgg moo tax dof yi dañ leen di topp kon ma jàmbal li muy wax ak leer te su xalaatoon li mag jàmbal di wax dafa amul benn logique amul benn suite logique li muy wax day jógee fee daal fële c'est-à-dire léegi yàlla soxlu arsh nañu toog arsh la arsh mooy yàlla ana logique bi ana lien bi ana ko nag nga bëgg a jëlee fii conclure ci lale indut ay indut xadis bi kon puisque yàlla moom soxlu arsh pour toog ci arsh donc ça veut dire léegi pour régler loolu ça veut dire arsh mooy yàlla ana loolu su fekkoon daa jël li nga xam ne moom famille askane xamu ko mooy seen yoon mooy su fekkee ne kon ñoom dañoo jàpp ne fekkoon ne dafa loolu dañ koo taqrir ne yàlla dafa toog arsh naan yàlla toog arsh kon nañuy def léegi dañuy jéem nañuy def arsh day du ko dende ko min def kon léegi toog googu ñoo la ñuy jéem a dem taawil si waa googu dañuy jéem a taawil fexe ba daal di koy firi neneen waaye arsh mooy yàlla loolu ak lii dañoo wute xam nga li nga xam ne moom la islam saxal te bëgg ñoo dugg ci loolu ndax tax ñoo jóg waaye l'islam saxal sunna saxal ko julli ñu saxal ko mooy yàlla dafa yemoo ko arsham dafa féete kaw arsham féete kaw lépp te soxal ko dara wal ghani
yàlla boobu ko tudd al-Ghani moom dara la soxlawul qul huwallahu ahad allahu samad ixlaas ka su ko jàngoon dina xam ne loolu nekkul lu julli ji di wax allahu samad as-samad mooy koo xam ne moom boppam doy na ko sëkk amul deneen lu ko soxla lu mu soxla lépp ko soxla wa yàlla ne allahu alladi rafa'a as-samawati bi ghayri amadin tarawnaha thumma istawa ala al-arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma moo yëkkati asamaan ak suuf ci loo xam ne amut ay colonnes yoo leen di gis pare daal di yemoo ci li am mooy arsh te damay suuratul Isra ba tey gis yàlla dafay jël arsh la koy def mu doon yëfu borom bi qul law kaana ma'ahu aaliha kama yaquluun idan labtaghaw ila dil arshi sabila fekkoon ne ñoom lii wax ne am na beneen yàlla bu wuteeg yàlla bu dut borom bi fekkoon am na kon kooku dina jéem a wut moom dina jéem a wut ay prérogative wuuti wala boog dina jéem a di wut moom tam prérogative di concurrence ak ki xam ne mooy dil arsh mooy borom arsh lay remplacer arsh ak yàlla dil la c'est-à-dire yàlla mooy borom bi mooy borom yàlla ana reewande gu mu nawee suli ci suut Anbiya yàlla waxaat law kaana fiihima aaliha illa allah la fasadata fa subhaana allah rabbil arsh su fekkoon am na beneen yàlla budut yàlla kon asamaan ak suuf day yàqu mooy problème bu kenn mën di jël moo fi am loolu daal la ci dugg ci mutakallimun fa ñuy jaar ba saxal borom bi ci yoon yi ñuy jaar ak yoonu alquran ak sunna fa mu jaar ba saxal ne borom daal mooy l'existence de ci nag mutakallimun li leen dal mooy dañoo bëgg a tontu philosophie ci jaaree ko ci xel jël lenn ci alquran jël lenn ci sunna wute nag ñi liy wax jël lenn ci alquran ak sunna ak lenn ci yoonu wal mutakallimun daal di jël ka nga xam moom la gën a xam ci ñoom muy Aristote jëlam al mantiq mooy dialectique daal di koy jaaree pour saxal mbir saxal boobu la yóbbu ñu daal di dàqal yàlla lu bare waa ji loolu lépp lay jël jaxase ko moom def ko yu na muy nekk yoonu seytaan waaye fii nii de kon day fekkoon am na beneen yàlla bu dul yàlla mooy dafa set dafa mun nga faa jaare pour daal di saxal ne yàlla moom kenn la mooy harmonie bi am ci kaw suuf ak ci asamaan mënut a doon lu dul luy répondre ci benn volonté mooy benn volonté moo am fekkoon ne ñaari yàlla dañoo am kon mbir mi ku nekk imma ñaari mbir mooy am imma kon benn yàlla bi dafay dem soumettre benn yàlla bi su harmonie bi am yëpp su boobaa kooku mën a doon yàlla ndax yàlla du soumettre ci kenn imma ñoom ñaar ku nekk am sa volonté seen volonté mu doon benn volonté su boobaa kon day yàq moo tax mu ne yàlla ne fekk kon am na beneen yàlla ku dul yàlla moom kon mbir bi asamaan suuf moom day doon loo xam ne désordre lay doon mu ne rek yàlla moom transcendé na loolu mooy mu am beneen yàlla sell yàlla li nga xam ne wala boog waxal ne moom mooy boroom asamaan ak suuf ñetti asamaan ak wala juróom-ñaari asamaan ak moom mooy boroom juróom-ñaari asamaan yi wa rabbul arshil azim te moom mooy boroom arsh gu rëy ga mu ne fa taala allahu malul xaq la ilaha illa hu rabbul arshil karim mu yàlla arsh daf ko jox ñetti malakaan al majid al azim al karim fa tedd sell daal di rëy lépp lan mu daal ci rek rabb yàlla mooy boroomam yàlla lu mu nekkee boroomu boppam ci ban anam ci sootul Naml mu répété waat ko yàlla répété na ko ñeent juróomi yoon mooy boroom arsh ab yéefar ñëw na ñëw arsh wa yàlla allahu la ilaha illa hu rabbul arshil azim sootul Naml verset 26 ci ban anam la nit mën a ñëwee lañu yàlla sunu borom moom mooy arsh ànd ak beneen mbir bi li war ne waa ji nga xamutu dara xamutu tuus dafay jaxase rek moom fi mu jaale postulat yàlla soxlawut arsh mooy kon foo mu jël daal di jël arsh daal di koy tuddee ne mooy yàlla moom solu arsh kon su fekkee ne yàlla solu arsh kon léegi moom fa muy jël daal fay tëb daal fay dellu moom mooy yàlla moom mooy arsh waaw su fekkoon ne liir na alquran dina xam ne kon day am beneen problème moom ndax yàlla su boppam moo ñu wax ci alquran ne arsh yawmal qiyaam
ay malaayika ñoo koy yenu xatta jamono ji sax ay malaayika ñooy yenu arsh wa yaxmilu arsha rabbika yawma idin thamaniya sa arsh boroom bis penc juróom ñaari malaayika ñoo koy yenu kon yàlla dafa soxla koy yenu kon léegi lu muy defar arsh ba léegi kon léegi day dellu na malaayika yi ñoo yàlla loolu day doon loo xam ne lu ku gëm wahdatu wujud nga xam ne kon day delluwaat mbir bi delluwaat ci arsh day delluwaat ci gëm ni lépp yàlla la mais mu xamul ne loolu lay taqrir moom dafa jàpp ne moo dafa découvrir beneen mbir boo xam dafa extraordinaire ci ne arsh mooy yàlla waaye xamul ne bi taqrir rek mooy ne monisme wala panthéisme yaa su ma ne kaana arshu ala al maa mu ne yàlla li nga xam yàlla moo ne ñu li nga xam ne moom mooy yàlla bi nañu laaj ci suratul Ghafir alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yuminuuna bih wa yastaghfiruuna lilladina aamanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilak waqihim azab aljahim yàlla mu ne ñu ci nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy yenu arsh téléphone dafa jafe naam yàlla mu ne ñi nga xam ne ñooy yenu arsh ñoom dañuy sabbal seen boroom dañuy sabbal seen boroom di ko tagg di jéggalul ñi nga xam ne ñoo gëm dana yàlla yow de sa xam-xam moom mat na lépp wala boog sa yërmaane mat na lépp sa xam-xam mat na lépp kon jéggalal ñi nga xam ne dañoo tuub daal di topp sa yoon musal leen ci mbugalu safara yàlla fii nee na alladina yaxmiluuna al arsh xoolal wax ju laazim waxam ña nga xam ne ñooy yenu yàlla subhaanallah taala allah ma yakunu zalimun uluwan kabira kon su jëlee moom daal di koy jël arsh weccoo ko borom bi mooy lan alladina yaxmiluuna al rabb wala yaxmiluuna xaaliq wa yaxmiluuna allah mustaan kon ña nga xam ne ñooy yenu borom bi al arsh yàlla neen dafa am ñu koy yenu te bu doon ne fii nii kon ñu koy yenu duñu borom bi la ñu yenu du borom bi mooy ñoom dañuy ñaan borom bi ñoom dañuy yenu borom pare di ko ñaan borom bi la fekk soxla wut toog ndax soxla ko yenu kon soxlul comme moom li waxee fu mu wéeru ndax soxla na ko yenu kon nooy def léegi te yàlla di naan subhaana rabbi samawati wal ard tasbih mooy daal di sorel yàlla lépp luy suufe luy wàññeeku jël arsh daal di koy askan ne mooy borom bi la fekk loolu ngeen ko njëkk mu di yàlla naan subhaana rabbi samawati wal ard rabbil arsh amma yasifuun da lay xamal ne ni mu moomee asamaan ak suuf noonu la moomee arsh moo tax ngay yëg fa mu ne ashrafa sula naan huwa alladi xalaqa as-samaawaati wal ard fi sittati ayyaam thumma stawa al arsh ay da lay xamal ne kon da lay wan ne lépp mbindeefam la subhaana rabbi samaawaati wal ard rabbil arsh moom asamaan ak suuf moom arsh ci suuratu Haqq ca la waxee wal malaku ala arjaa'iha wa yaxmilu arsha rabbik fawqahum yawma idin thamaniya sa arsh boroom bis boobu ñu koy yenu seen kaw juróom-ñaar la bokk juróom-ñett lañ juróom-ñett malaaka ñooy yenu arsh ñu koy yenu jamono ji malaaka tamit ñu koy yenu bis penc naka noonu naka la nit kon mën a wëlbatikoo daal di jël loolu daal na arsh mooy borom bi mënut a doon lu dut ndax la fekk ne dafa leer nañ mel ñu ne asamaan dafa moo gën a leer asamaan si mi ngi suñu kaw du ko wax loolu comme dafa ñëw weddi alquran ab yéefar rek mooy wax lu mel noonu yéefar rek moom mooy wax lu mel noonu jàpp naa lañu indi ci li nga xam ne moom mooy aay yi wan ne yàlla sunu boroom ba mooy boroom arsh des ko bind jàpp naa ne loolu li ñu indi doy na ci sëkk képp koo xam ne yow jullit nga ci topp yàlla ku yonentam
moo la tax a jóg weddi yàlla ak yonentam taxula jóg. ñen ñi lenn ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy firndeel alquran dëpp alquran di leer nañ tamit ci ne arsh mindeef la du wax ne arsh leneen la lu dul ab yéefar. ki xam ne mooy Abu Saïd al-Xudri ñoo ne ci Sahih Bukhari ak Muslim ne na nga toogoon ñu toogoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa toogoon mu ne jaa yahudi fa qaal ya abal qasim li yahud daal di ñëw daal ne ko yow baayu qasim daraba wajhi rajulun min ashaabi kenn ci saxaabi daf ma dóor fa qaala man yensalu kan min rajul min ansaar mu ne kenn ci waa ansaar inna wolim qaala ud'uhu ñu woo ko qaala darabta la danga ko dóor waa ji ne ko waaw sami'tu bi suuq yaxlif walladi istafa Muusa ala al-bashar mu dama ko dégg muy waat naan maa ngi waat ki nga xam ne moo tànn Muusa ci kaw ñëpp nee na ma daal di koy ŋañ naam ma daal di mer di ko daal di ma yóbbu ma daal di koy dóor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa tuxayyiru bayna al-anbiyaa fa inna an-naasa yas'aquuna yawma al-qiyaama fa akuunu awwala man tanshuq anhu al-ard fa idaa ana bi Muusaa aaxidun bi qaa'ima min qawaa'im al-arsh mu ne ko bu leen di faral di gënale tàqale diggante yonent yi mu ne man maa kii njëkk may suuf di njëkk a xotteeku mu jóg mais su ma jógee rek damay gis Muusa mu daal di jàpp ci li nga xam ne moom mooy ci pilier wu arsh yi fala adri akaana sayaqam xuusiba bi saqati al ula mu ne xaw ma ne Muusa mu xamu daal ne Muusa ndax bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ba ñu wolee bufti bi dafa xamoon wala dañ ko jàppale xam bu jiitu ba mooy daal Muusa xamul daal dafa dekk wala bokk ñu yàlla daal di defoon na exception fii nii yàlla sunu borom dafa daal di jël arsh daal di koy définir comme la may qawaa'im fa ida ana bi Muusa aaxidun bi qaa'ima min qawaa'im al arsh mu jàpp ci pilier wu arsh su fekkee ne arsh mooy yàlla te moom fa mu loon daw mooy yàlla soxla wut arsh yàlla fekk ma arsh dafa soxla qawaayim ndax yàlla dafa soxla li nga xam ne moom mooy ay piliers de Moussa di ca soonu te loolu ba tey Sahih Muslim ci hadiis Abdullah ibn Amr ibn Aas Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة قال وعرشه على الماء wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla sunu boroom bind na li nga xam ne mooy destiné wu mbindeef yi balaa muy bind asamaan ak suuf lu toll ci juróom 50,000 ans mu ne boobu yàlla sunu boroom arsham mooy arshu borom bi wa arshuhu alal ma fekk arsham mi ngi ca ndox arsham fekkoon ne dangaa jël ba tey arsh bi daal di koy remplacer yàlla da nga naan kon bokk borom bi mi ngi ca ndox yàlla fii nii dafa soxla ndox fekk arsh mooy borom bi la nga doon daw yàlla soxla wut wéeru ndax borom bi dafa soxla nekk ci kaw ndox wallahu musta'an bokk na ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan ñoo ne Sahih Bukhari Muslim ci hadiis Abdullah ibn Abbas yéen li mu jàngale fekkee nit ki dafa am lu koy tourmenté dafa nekk ci njàkkare laa ilaha illa allah al-alimu al-halim laa ilaha illa allah rabbul arsh al-azim mooy nga wax laa ilaha illa allah ki nga xam ne mooy boroomu arshu gu rëy ga ndax lii am na lu ko gën a leer ndax am lu gën a leer lii naam ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran na arsh mindeef la ci mindeefu borom su ko doon topp tam duñ fi jóge
ñoo na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu xamal ne arsh mooy arsh borom bi moom mooy qubba mooy tawu àjjana fu mu ñëw ci xadis Abu Hurayra rada anhu ci wax ji muy diggante li am diggante distance am diggante asamaan ak suuf bal ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tasrix ne yàlla sunu boroom xalaqa al arsh dafa bind arsh ndax dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yàlla sunu boroom moom kañ balaa muy bind arsh fan la nekkoon wala ñu bind arsh yonent yàlla sunu boroom fan la nekkoon ala kulli haal xaadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul sikki sàkk ne koo xam ne dangaa gëm yonent yi dangaa gëm mooy yàlla mooy mu nekk am mindeef wala ba foon dangaa gëm yàlla muy bind ay mindeefam da am lu muy bëgg am lu muy bañ di digle di tere am volonté am qudra kooku doo sikki sàkka soo liiree alquran ak sunna doo am benn sikki sàkka ne arsh amul lenn luy jege di wax ne arsh moom mooy borom bi ci benn anam moom da ngay wax arsh turu borom bi la waaye da ngay wax ne arsh dafa doon wala arsh boog dafa doon moom mooy yàlla ci boppam loolu la tax boroom xam-xam yi boroom xam islaam yi ñoom ñëpp ci mboolem kuréel yi ñu bokk ci seeni tafasir dëppoo ci ne arsh dañ ci indi rek lenn dëppoo ci ne arsh moom mooy mindeef la ci mindeefu boroom yi te moom mooy mindeef bi nga xam ne moom gën a kawe ndax yàlla dafa bind asamaan dafa bind suuf bind asamaan jël arsh la koy teg mu nekk ci la féete kaw mooy mu daal di féete kaw lépp lu yàlla sunu boroom daal di bind yàlla daal di féete kaw la moom mooy arsh soo tàmbalee ko ci salafu saalih ba ci boroom xam-xam yi mujj delluwaat ci mboolem kuréel yu nekk nag ak li ñuy wuti yëpp ci buntu al-asmaa wa sifaat duñu sikki sàkk kenn ci ñoom du sikki sàkk ne yàlla sunu boroom moom moo bind arsh mindeef la ci mindeefu borom bi ki xam ne mooy alxaafis ibn Hajar rahimahullah day wax ne ci aaya bi wa huwa rabbul arshil aziim mu ne ishaara ila anna al arsh marbuub wa kullu marbuub maxluuq mu ne yàlla mu wax ne yàlla sunu boroom wax ne moom mooy boroom arsh loolu dafay joxoñ la muy wane ne mooy ne dafay joxoñ ne yàlla sunu boroom dafay joxoñ ne arsh dañ koo moom te lépp luñ moom dañ koo bind mooy la muy joxoñ mooy lan arsh des koo moom te lépp lu ñu moom des ko bind loolu tax boroom xam-xamu tafsir yi salafa saalif ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne li nga xam mooy arsh mooy sariiru boroom mooy lan sariirul mulk sariirul mulk mooy trône su ma waxee yàlla dafa am trône am duñu wax ne dafa am trône ba dafa koy jariñ buur yàlla sun boroom moom moo bind ab trône bind ko mu am ko joxe ko ay melokaan daal di yem ak moom te la mu dëppoo tolloog li nga xam ne moom mooy doyoom soo jëlee ki xam ne mooy at-Tabari ci tafsiram mooy wax naan wa tara al-malaa'ika xaafiina min xawli arsh mu ne yaani bil arsh as-sariir kon ba muy wax naan ñoom dañuy wax kon waaye dafay ñëw di corriger borom xamul islam yi as-sariir moom mooy trône sariirul mulk mooy lu mu nekk nga ne lalu buur wala ci la bay xaq yi
daal di wax naan tey ci tafsir aaya yooyu Rabbul Arsh mu ne wa aqaawilu ahli tafsir ala anna al arsha huwa as-sarir wa annahu jismun mujassam xalaqahu Allah wa amara malaa'ikatahu bihamlihi wa ta'abbadahum bi ta'zimihi wa at-tawaafi bihi kama xalaqa fi al-ardi baytan wa amara bani aadam bit-tawaaf bihi wa istiqbaalihi fi as-salaah wa fi al-aayaati wal-ahaadiith wal-aathaar dalaala waadiha ala ma dahabu ilayhi. li nga xam ne mooy waxi borom mu ne borom xam-xam yooyu borom tafsir yi ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne arsh mooy lal mooy trône boo xam ne jëmm la mooy lu am jëmm la gis mooy loo xam ne dañ koy jëmmal yàlla daal di koy bind digal malaayikaam ñu yenu ko yàlla nag daal leen di jaamuloo mooy jaamu yàlla jaare la ko ci lan ci di wër li nga xam ne mooy arsh boobu comme li nga xam ne dafa bindal nit ñi ci suuf ab kaaba digal leen doomu aadama ñu koy wër mu ne lii tegtale loolu wala boog lay wane ñoom la ñuy wax mooy wér bari na ca li nga xam ne mooy la ñëw ci ay aaya borom bi ay xaadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp dafay tegtale bu leer ne mu fassiruna loolu ñu wax moom mooy li nga xam ne moom mooy li wér wala mu laa cee taftal mu ne la bokk nañ wax mu ne al arsh wa sarir al mashhur fi ma bayna al uqala mu ne arsh nga waxee moom mooy sarir mooy trône ci li siiw ci borom ci diggante borom xel yi nga fekk comme xelu comme ma jàmbal mën nga ñëw di wedd lu mel noonu mel ni wax la joo xam ne ay di da koy wax nii rek ñoo ne da nga koy dindi moo tax ibnu kathir ne huwa sarir du qawaim taxmiluhu almalaika wa huwa kal qubba ala alaalam wa saqafu almaxluqat wala li nga xam ne moom mooy arsh mu ne ab sarir la ab trône la ab lal boo xam dafa am ay pilier malaaka yi di koy yenu ndax lii mooy borom bi te moom nii lay définir borom moom li mooy yàlla boromam ku lu mel ab qubba bu nekk mel ni li nga xam mooy ab qubba ab pôle benn toit boo xam ne mooy nekk ca moom moo tiim àdduna bi yëpp moo tax mu ne wa saqaful maxluqaat arsh mu nga ne moom mooy toit wu ñu yàlla sunu borom daal di bind waxi borom xam ne dafa dëppoo ci lii leneen la nga xam ne moo ñëw ci di firi arsh neneen amut lenn lu ci wax ne arsh mooy borom bi Muhammad Azhari la moo xam Ghazali moo xam koo jël ci borom xam yi wax ñu daal jël arsh mooy bi'r ñu wax ne arsh mooy qawam amri rijl ñu wax ne moom mooy al mulk naam Zubaydi ñi wax ne mooy ruknu shay yëpp amul kenn ku ci wax ne arsh mooy borom mooy seen wax yëpp dafay dellu naam mooy soo jël arsh ñi ngi koy firi da ngeen mooy sarirul mulk mooy li ñëw ci salafu saalih mooy sarirul mulk loolu mooy li ñëw ci mu dëppoo alquran dëppoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ci làkku arab moo tax mu ne Azhari ne al arshu fi kalaam arab sarirul mulk naam loolu alquran di firndeel moo tax surtout Naml la ñu tuddee arsh mooy arshu saba reenu saba inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim wa dal Xaliil ne al arshu as-sariir lil mulk moom mooy trône mulk lii mooy li ñëw ci alquran ci arsh gi ñu jublu ci arsh bu loolu la borom xam bi daal di mufassiruun daal di saxal loolu la salaf sa daal di sawar am ñu ko tuddee saqaful bayt Xaliil andi na ko mooy tuwaawu kër dañ koy tuddee arsh li nga xam mooy tiim kër loolu am na day dugg ci li ñëw ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñëw ci waxi borom xam yi moom mooy di féete kaw mooy da mel ni comme benn tuwaaw ci àdduna bi yëpp am ñu ne mooy ruknu shay moom mooy fondement wu dara wa hiya xaawiyatun ala urushiha su gën a topp lépp da nga gis amul benn ci borom xamul luga yi amul kenn ci ñoom kuy wax ne arsh mooy borom bi
te la ñuy wax lépp mooy dellu la arsh léegi nag ñi nga xam ne ñoo wax arsh mooy al mulk mooy royaume te ñoom la ñu bëgg a daw rek mooy yàlla féete kaw muy féete kaw arsh ñu nekk ñu daal koy taawil ne kon al arsh la muy wane mooy yàlla saytara gi mu am ci ñëpp ci royaume waaye amul kenn ci ñoom naam kuy wax ne arsh moom mooy yàlla lépp ci dëpp léegi da ngeen di laaj ma jàmbal léegi moom wax ñu moom moo xam ji ni fi mu ko jële moo xam ji alxuraan waxu ko sunna waxu ko boroom xam-xami lislaam yi waxuñu ko te dëppoowul ak boroom xel mu neex moom fan la ko jëlee ndax moo am yonent lu yàlla yónni mooy ñëw léegi daal di décortiquer nit ñi li la alxuraan mooy ñëw di wax nit ñi loo xam ne yàlla sunu boroom waxu leen ko wala yonent yi te loolu mooy li nga xam ne mooy ñuy jaar yoon bi muy jaar fi mu jëlee mbir yi fan ko foraatoo seen wax mooy loolu mooy yonent yoo ñëw daal di ndax nit ñi di leen wax lu ñu mënta dégg di leen wax loo xam ne zaahir bi soo ko xoolee naka zaahir bi li leer ci soo ko xoolee moom mooy lu wuteeg ñoom lañu war a gëm yàlla li ñu naan mooy rabbul arsh te moom ne mooy boroom jublu ci arsh yàlla boppam ba pare nag ne mooy rabb ne moom mooy boroom loolu ndax naxaate gënu ko rëy mooy yeneen dañoo ñëw di ñu taril di ñu jàngal loo xam ne ñëw pour ndax nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jàngal ñu ko alquran mu jeex xam ne nit ñi suñu liiree alquran la ñuy dégg lii la borom xam àdduna bépp ñëw nekk ci loolu ñoom bu ñu mun jamono ma jàmbal moom daal di ñëw daal di ciy dégg xam ni li ñu xamul ana fii nii yàlla couleur la loolu lañ ci ñëw ci yeneen waxtaan yi wane moom xamul sax li muy taqrir lan la nga fa muy jaar xatta al mutakallim lañ koy takfir moom fa muy jaar pour ba daal di saxal pour am moom la muy daw fa muy egg fa mu jëm moo pire mu ndaw dara sax dafa réer rek di waxantu rek mais fa mu jëm moo pire jël yàlla def ko ay couleur jël yàlla def ay couleur di coloré borom bi yàlla dafa soxla ay couleur moom mooy wane dafay jaxase parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy fa mu jëli mbir yi ñoom lañu bëgg la tamar ñuy dawal ñu bëgg a jël lépp def ko yàlla mooy dañoo bëgg a jël yàlla def ko benn lii mooy doon lu ñuy joxoñ après doon benn substance rek lii doon manifestation li xaw lépp doon manifestation soo xoolee monisme wala panthéisme lañ bëggoon saxal ñoom ci njëlbeen ga mooy jël yàlla def ko du doon loo xam dañ koy joxoñ man mutakallimun loo moo tax dañoo ta'affur ci ñoom loo moo tax ñuy dàq sifaat yëpp loolu la rek pour yàlla du doon lu ñu joxoñ day doon benn substance rek al falasifa tamit seen idée boobu lañ jaar ñi spinoza yëpp mooy ji bëgg yàlla def ko benn substance boobu nag moo manifesté wu ñun ñu gis ko à travers la manifestation moo defa ñu ne ñi nga xam ne ñoo ko diviniser di panthéiser daal ne lii mooy Dieu ñu ko diviniser wu daa tey daal di ko tuddee la nature mais moom day jaxase lépp moom moom foofu la tuddee pare jëlaat yàlla bu ko defal couleur su jëlee yàlla defal ko couleur rek jëf na ko gism ñoom te moom fa muy askanal loolu ñoom dañ koy dàqal ñoom loolu moo bañ a def yàlla gis moo tax ñu bañ ñu jël di dàqal yàlla lu bari ci ay sifaatam nga jàpp na suñ ko saxalee saxal nañ ko gis moom mu ñëw na saxal yàlla couleur nag moom defal ko couleur moom daf koy couleur yu bari cay fen cay tappale ci ñàkk xam lan mooy diine yàlla ji di réeral doomi aadama jàpp naa ne mën nañu yemal fi waxtaan bi léegi doy na ci leeral ci ne waa ji ab jaahil la wax ne xabat dafay tëñax rek xamut fu muy teg nga yàlla léegi àdduna bi day am jur rek da nga dëgg fit rek di fen rek ñu jox la micro ngay wax chaque jour ñu andil ñu ko bees ñu wax ci diina ji te lii war ñu bare mooy dañoo xamul ne àdduna bi jamono ji suñu réew bi daat loo woote nit ñi loo ñuul loo médiocre di nga gis ñuy apprécier loolu nag mooy tax nit ñi di gën a continuer di gën a xuus moom maa ngi teg téléphone bi ñoo tax nit ñi di gën a continuer di gën a xuus ci seeni réer jàpp ne ñoom la ñuy wax dara la loolu xatta ñuy dund ci sunna lañ ci war bàyyi xel bu nattee say mbir nit ñi apprécier ñu lay apprécier parce que nit ñi xamuñu lu bàyyi bêtise yoo wax mën na ci apprécier ñu mel ñoom Madiame moo leen di war moo leen di war ñaari mbir mooy juhaal yi dañuy apprécier ñoo xamuñu dara luñ gis rek waaw man ne lii dëgg ak noonu yëg naa ci dara mu jàpp ne moo rey gaynde te reyu sa ginaar
ak ñi nga xam ne ñooy borom xam yi nga xam ne dañuy dégg loolu duñ ca wax mooy li ma jàmbal di wax nii di jaxase diine ji saaga diine ji di saaga yàlla suñu borom su ku ko waxoon jëmale ko ci kenn ku ñëwoon daal di wax ne seen sëriñ chaise la wala seen sëriñ chaise ba muy wax ne daa fi di kaw chaise boobu noonu dañ koy yenu mu ne seen sëriñ bi mooy chaise bi kon doot ko waxati dañ koy bàyyi amatuñ benn sensibilité ci kuy ñëw di attaquer diine yàlla ji sàkkar yàlla suñu borom loolu tax ñu mel ni dañuy gën a continuer di gën a xuus rek chaque jour ñu indi réer bu bees wallahu musta'an mën nañu mën a fii tey waxtaan bi gën a allahu alam lu ma fàtte su mel ni wax na ci biir mi ngi wax ci malaaka yi su mel ni wax na ci am na lu ma waxoon ne malaaka yi bëggoon naa ci toon mais fàtte naa lan la sama muskila mooy du ma bind li muy wax mais am na lu waxoon ci biir am na lu wax ci malaaka yi loo xam ne dafay gën a wane mu ñàkk xamam waaw ne malaaka yi voilà mi wax naan malaaka yi am na ñoo xam ne xamuñu ne àdduna am na mooy am na malaaka xam ne àdduna am na moom yoonam mooy yoon bu yomb la mooy seen yoon bi lu yomb la mooy dañu leen affirmer rek su ma ñëwee ne am na benn dëkk bu nekk fële affirmer boo xam ne du ëpp benn dalil mooy wax rek naan su ma nee ma ne ko Madiambal Diagne du nit mun naa saxal moom ni muy defee saxal li muy saxal mun naa cee saxal daal di koy accuser lu ma neex te du ci mën dara ndax li muy wax du ko teg fenn mooy malaaka yi am na malaaka yoo xam ne malaaka yooyu du ñay xamuñu lu xew ci suuf loolu foo ko jëlee ku la ko wax na yàlla moo ko wax na yonent moo ko wax fan ban yonent foo koy fekk noonu rek xalaas léegi wax na xam-xam su ma neexee man am na ginaar yoo xam ne téeméeri bopp lañu am ñu nga fële ci kawaas su ma neexee ma ne démb am benn dafa am lu ñu jàngal ci ay nettali ci diine mooy ay li ñu tuddee ay chimère loo xam ne doonu lu dul li nga xam ne mooy chimère la ci gis naa ne mel ni ko dafa tëj xaw ma tëj xaw ma dafa tëj xaw ma génn loo xam ne ay chimère lay nett nit ñi dañ koy def ko xam-xam waaye léegi zaahirul Qur'an daf ñu wax ne malaaka yi ñoom ñëpp yëpp nañu xam nañu aadama ne yàlla sunu borom leen iz qaala rabbuka lil malaa'ika ba mu waxee al malaa'ika xakama lil jins laam lil jins mooy jinsul malaa'ika la yàlla wax ak ñoom te yàlla dafa tegoon nag ba mu leen digale fa sadaqa al malaa'ika kulluhum ajma'un ñoom ñëpp ñoo sujjóot kon la sujjóotal Adam kon yëg nañu Adama am na iz qaala rabbuka lil malaa'ika inni jaa'ilun fi ardi xalifa yàlla mu waxee lan la waxal malaaka yi la wax damay def ci kaw suuf damay wàcce ci suuf la wax ñooñu xam nañ yàlla wax nañ dafay wàcce ci kaw suuf qaalu atajalu fiha kon zaahirul Qur'an moom mooy malaaka yi ñoom yàlla ñoom day wax xam nañ ni suuf day am ba mu ne ñu sujjootal Adama ginnaaw loolu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamun وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرض الملائكة قال أنبئوا الأسماء هؤلاء إلى آخر الآية ci yeneen suura yàlla sama day xamal ba leen yàlla digalee ñu sujjóot fa sajada al malaa'ika kulluhum ajma'un malaaka yi ñoom ñëpp daal sujjóotal Adama kon kulluhum googu ñëpp a ci dugg te ñoom ñu wax mu sujjóotal Adama ñoom ñëpp ñu sujjóotal ko ñooñu ñoo waxoon malaaka yooyu ñoom ñoo doon wax yàlla lu ta ngay wàccee ci yaasam ci sama li nga xam ne mooy kon ñëw naan malaaka yi am na ñoo xam ne sax xamuñu loolu lay garaawal rek di mooy pour nit ñi dof ñi di ko topp di garaawal malaaka yi amuñu am na ñoo xam ne mooy di gën a yokk looy fen rek muy gën a bari waaye loolu moo amu fu ñu ci alquran ak sunna luy wane loolu ba lii wuuteeg loolu alquran ak sunna di wane loolu de mën nañ cee bañ a dogu waaw mu am exception waaye nag li alquran ak sunna daal di wane mooy ne malaaka yi am nañ li nga xam ne mooy xam nañ nekk suuf li problème bi mooy ba tey seen wax doon benn logique lan mooy rapport bi lim doon wax ak fa loolu mooy bëgg na joxe garaaw lu joxe information rek gën koo bari parce que xam na li muy wax tegu ko ci xam-xam andul aaya andul xadis kon lay gën a yokk rek waaye ji nga xam ne moo nekk ak ñoom xam ne ci bari ñuy éviter ustaas yi doo xam ay naafeq lañ doo xam dañoo yabaate doo xam dañoo xamul dara daal di dëgëral ñoom lañuy wax nit ñi daal di jàpp ne ñi lañuy wax teg nañ ci dara fekk teguñu ko ci lenn nag nafsu shay
ci wax ji mu wax ne kursi yu mooy fa ñuy jëlee ndawali ba tey ci information gratuite la rek fu mu ko jëlee naam dina ñëw ci kursi yi ndax maa ngi wax ji gudd na si darsi yi ñëw loolu rodo yi ñëw nañ tàmbalee ci kursi yi lu gàtt rek la ñuy wax ci arsh wala ci kursi yi li ñuy wax ci kursi yi fan la ko teg wasi'a kursi samaawaati wal ard li borom wax ci kursi yi xam nañ ko alquran lam ñu xamal mooy kursi yi mbindeef la ku yàlla son daal di bind ñëw na ci waxi as-salaf salih ñu définir le kursi yi googu noonu dinañ ci ñëw ci yeneen jotaay waaye la mu wax moom ne kursi mooy fa dañ jëlee décision loolu ay caaxaan ay tappale la nga xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan doo defa mu fay taqrir ci lu feeñut ba tey li nga xam moom la yenn ci philosophie di taqrir mooy lan mu fay jéem a affirmer mooy lii xew lépp nekkul sax loo xam ne day jóge ci volonté borom bi mooy benn genre mën a cause ak conséquence rek causalité mooy am rek mooy dafa am lenn luy am lenn loolu daal di causer leneen la provoqué loolu la ñuy tuddee yàlla ñoom la ca des lépp mooy li nga xam ne looloo ko provoqué te mooy loolu lépp day delluwaat ci te delluwaat ci li nga xam ne moom mooy borom bi su ñëwee ci leeral bi ñuy leeral la muy wax ne yàlla dafa bind lépp ci biiram lu doy waar wala bokk lépp ci biir borom bi la mais loo xam ne moom kenn mësu ko wax moom ci kaw suuf loolu nii ñoo dëppoo ci loolu la ak réer wala waa ji di taqrir bëgg ko askan islam wallahu alam. question amul. barakallahu fiik subhanakallah